وخاصةً وخاصةً في حي الجوار من جد كون غندور استاشن بومباس بيدي إيريجي 3200 هكتار تن بيم مامم شيخ موسين دكون تي جامون موم رك لي نيو خول بي سينور نيو بريزيدان سينور نيو نيو خول فان لا نيو ور ديف ندوخ بور والو باي تنو شيخ موسين لي سيدف استاشن بلي نيك رونك بو مام دي إيريجي بي فالي دي لامسا mamam doomu cheikh moussaïen ba mahand sala mo don ten tenam ci gooro bu ñi ñëwé di longueur di fokk lañu def tenu cheikh ten mahand salam fala station bepa installé bon xéewol walo tay yip bo jappé ni du kenn way cheikh moussaïen wata mune bada cheikh wa anni musta'ina bi ardina wa ma zalat iz yabdu sagiran ila la وأبرز فيها نورا سن بلوقي وكان لا الشاب بدرا جمالها وإن شاب كان شيبا شمسا منيرة وابتع رب عرش دارا توالها بون شيخ موسين 1880 من 82 فكناك منك تشوالة دي فلف دي دفن جو كدوم عدري بون الشيخ في منهج المقتر والقلفة تعالى فيه حبا لهم فشفا mamam dafa saxon ci yoonu mamam rasulullah ngir sop bi mu sopon lolu ba yalla subhanahu wa ta'ala jeexal ko defal ko lepp mo bon ziyaratu arbab at-tuqa ziyaratu arbab at-tuqa bon ziyara bi noy def hein lan la no fam wa yaqdi lana min al-hajat ma ana zakiru lepp lu nga xamanteni taliba ñew na bi fi mudi soxlom aduna ak alakhiram bokal fatale ko ñu fajal la ko wama huwa maknun min alhaj fi satri ak lu nga xamni sax bi nga ñewé bay ak ci ñom waxulo aja bob way nebungu bo ak ci hadratu cheikh mustafa ndax moko waxon nak neena wala zalat abna an bi dawrin tawamin cheikh mustafa dem way satfin bon fofu cheikh mustafa taxaw mom la عبد القادر مخلص وي ني ولا زالت ابناء بالدور كوامل الا اسره تقف في كل مولد بون ستم ньо في نيك تاي في مامم شيخ مصين تاخور ني تاخو فا نغي ديفال سونو ادنا اك الاخره بون نونجي نيان سي بارك سين مام ليپ لو في طالبي اندي وون مودي سوخلو ادنا اك الاخره سي بارك سا مام شيخ مصين واي ترندوم دي شيخ عبد القادر جيلان borom martaba yo kawé ca sunu borom subhanahu wa ta'ala ya borom bi subhanahu wa ta'ala fajalnu bi jay nabi musulman cheikh abdou khader nak limu waxon rek neena tariikha bi dal ñet ku ci teggu fokk ñet yi nga bayyi ka xel al jadd wal kadd wal luzumul hadd hatta tanqit al jadd moy yow mi nek taliba cheikh moutain nga def sa kemto lay katan xamni soobu nga yoonu mo xamni bo ci fowul ya ngi téré ci sa borom wal kaddu moy nga fexé bi xex ak sa bakkan lepp lu di tilim tilim lepp lu di bakkar lepp lu nga xamni neexul mo sharia nga won ta gënal bay sa ruh nek ruh bu set ngir nga man am secrétaire wal luzumul hadd nak moy iltizamul halal lepp luñu digelé mudi lu bax nga tek ci salaw wa tahrimul haram lu di safal nga won ka gënaw bon hatta tanqit moy lan bay yow taliba bi nga womatu ci yoon wo ngay jaar bay sel nek ku paré ci bepp lu di tilim tilim di bakkar bo defé nonu inshallah taala dang fa ag sa digënté borom bon cheikh nahnu namutna ay leena likay ajab lana ma sutra dunyan wo ma wala de